ok ok am ngeen jàmm ok mbaa ngeen yebu leen naka talaxlax réew mi Moustapha Diakhaté anamu paa yi jaaxal nañ ma seet gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal di leen bige bu baax di leen ziar ah di leen toccami ko di leen ndamoo di leen jurgóotoo am ngeen jàmm ok xëri la satub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaye plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam ñu gis ni bërki démbo Moustapha Diakhaté dañ ko convoqué voilà bi mu demee nag delsiwul wax dëgg yàlla ñii nee nañu question yi nga xam ni moom la alkaati yi doon posé Moustapha Diakhaté daal lànk bañ cee tontu maanaam daal lànk bañ a wax léegi lànk bañ a dem daal lànk bañ a wax ñu koy toppee offense au chef de l'État maanaam yëkkati ay kàddu yu tegganewul jëmale ko ci njiitum réew maanaam fontoo sa kilifa dañ koy bañ rawatina nag le chef suprême des armées muy le chef de l'État maanaam le président de la république ak nu mu mën a demee moom dañ koy jox worma loolu loi bu Sénégal xam nga ba coow bari na wax bari après sax dinaa teg maître El Hadj Diouf mu indi ci tuuti leeral maanaam ñoom xamuñu maanaam xam naan sax dañuy dof lu maanaam lépp lu xew dañ koy bëgg a politiser maanaam lépp lu xew maanaam ñoom dañ koy bëgg a politiser maître El Hadj Diouf xam na lan mooy offense au chef de l'État offense au chef de l'État ça ne veut pas dire que da ngay ñëw rek tant que saagawoo président de la république rek offensé au chef de l'État Moustapha Diakhaté kàddu yi nga xam ni moom lañ koy toppee ba tax ñu ne ko offense au chef de l'État mooy le président de la république ak maanaam premier ministre bi ak président de l'Assemblée nationale maanaam xamuñu lan mooy protocole kàddu yooyu mu yëkkati moo tax ñu convoqué ko ci li ñu wax bu ma juumee ñu xam ni loolu la yàlla dogal waaye ku corriger yaa xam am ngeen jàmm léegi offense au chef de l'État donte ko sunum njàng soriwul mais dinañ ci ñëw ça ne veut pas dire que président de la république saagawoo ko xasoo ko bari na ñoo xamante ne xanaa xamoo yoon dañuy toppul mais chaque jour ñu offensé chef de l'État te duñ ci bàyyi xel seen biir yi wax mais nag Moustapha Diakhaté xëy na dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a fës maanaam doon kilifa goo xam ni maanaam ay kàddoom boo koy déglu da ngay xam ni kii nii du référence maanaam ci gàttal pour ma résumer Moustapha Diakhaté mooy mag moo xam ni maanaam dama naan xale bi maama ma ko yar loolu laa daan wax waaye paa bi maama ma ko yar moo tax mu réew voilà Moustapha Diakhaté dafa maanaam yar bi moo xaw a manqué maa ngi jéggalu bu baax a baax yar bi moo xaw a manqué xaw ma le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam ñoom lan moo tax maanaam mënuñu ko respecté li mu doon xale la wala fi ñu jaar ba accès ci pouvoir bi moo tax respecté wuñu ko maanaam lan moo tax surtout Moustapha Diakhaté lan moo tax maanaam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom respecté wuñ ko quoi maanaam dañ ko respecté wul. fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal xam nga lan mooy njariñal fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax awrawu nooy képp koo xam ne boo dee jot rek soxnaay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan boo takkee fas gi tàggoog moom li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti muy ree muy lépp lu mën doon rek boo takkee fas gi tàggoog moom fas gi nag la ma ko yàgg a waxee ñett ñoo xam ne bokkuñu bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko ma bàyyee joxe fas gi te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la képp koo xam ne jëflante nañ incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan jërëjëf. léegi dinaa ñëw ci lan moo tax ñu convoqué Moustapha Diakhaté mais avant tout damaa bëgg ñu déglu maître El Hadj Diouf xam nga bàyyi El Hadj sama bàyyi boppa moom pour ma jox ko moom foog ma takkal ko jaaj yi bàyyi El Hadj moom maanaam laa ma ñëwee bari cat foog nga takk ndomba yi ŋàbb sa kuur voilà léegi bàyyi El Hadj Diouf dañ koy teewlu mu ñëw indi tuuti leeral maanaam ay leeral yoo xam ne leerale maa tey la ak maanaam manipulation bàyyi El Hadj naa rek coono. tey li am doy na waar lool kilifa gu ñuy wax Moustapha Diakhaté ancien ministre chef de cabinet du président Macky Sall
ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Moustapha Diakhaté mi nga xam ni ñëpp xàmmee nañ ko ràññee ko ci xelam mu nàcc ak li muy wax lu leer ci télé rajo yi ah xëy na moom lañ bëgg a boom ni ko léegi daal da nga war a noppi moom nag préparé na boppam ndax jàppoon nañ ko fii ci benn tur benn mot bu ne alku ne ni kootiyel diw da nga alku mooy ko réer ko xam li muy def mais tëj nañ ko ci tey ñëwaat nañ ni ko lu tax nga naan protocole bi ñu violé mooy bu ñu àndee président buy dox ànd ak premier ministre ak président assemblée dañuy nekk ci ginnaaw du ñu demee ci dialogue bi passé la dañoo gis président yem ak premier ministre ak président assemblée ñuy yem di dox utal si nit ñi loolu dañ koy aaye protocole bi dafa ni président mooy jiitu président assemblée mooy topp premier ministre topp loolu la wax ni loolu nag dañ ko salaxe mooy président ak premier ministre ak président assemblée xamuñu sax ñoom protocole dañu àndandoo di dox di ree te protocole dafa ni président ak premier ministre ak président assemblée bu ñuy dox noonu waruñoo ree waruñoo wax parce que affaire bi dafa solennel mooy loo xam ne dafa am solo lu rëy la parce que président di dox di xaxataay di ree dañ ko aaye premier ministre topp ci ginnaaw ak président assemblée ñoom ñett ñu yebandoo di wax di dox di waxtaan loolu du protocole buñ bëggee waxtaan am nañ bureau buñ paree am nañ fu ñuy defee pause mën nañ fa waxtaanee mais duñu ànd ñoom ñett yem di waxtaan mel ni ñett nawle alors que am na ko chef ku ne am nga ko la jiitu loolu la sa waay wax bi nga ko waxee mu ne benn tur boo xam ne dana la xaw a jaaxal ci français la ko waxee léeg-léeg olof la mooy guñaafee le père de la nation le chef suprême des armées dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan cim xel en tant que sénégalais ak sénégalais yow mii di ma seetaan waxuma la le chef suprême des armées mais gendarme yow mii di ma seetaan gendarme kese bu la fekkee nga taxaw ci bërëb mu ni la xee ba nga xool ko mun la puusal arrière ba nële nan ngay def da ngay puus arrière ba nële lan moo tax gendarme bi fekk la nga taxaw mun la puusal arrière nële te sañoo bañ da ngay arrière moo xam yaa ko mag parfois koo mën a jur lay doon parfois koo tollool ay at parfois koo xamante ni sa moroom la te pourtant bu la fekkee nga taxaw ci bërëb nan la hoo sëñ bi na nga def nga ne ko sawa mun la arrière ba nee am ñoo xamante ne sax na nga def du leen ci fekk force de l'ordre hey arrièreal lan moo tax doo ci teg baat da ngay arrière waa léegi exemple laa leen a jox rek léegi le chef suprême des armées ki nga xamante ne mooy kilifa yi ñooñu ñëpp yow nga doon be amul benn doomu aadama ci ñun fii ku ñemee jàkkaarloog ab policier ah ni ko xëy ba mu wuyu la nga ne ko tuyee guñaa fii barki Seydina Muhammad dañuy waxtaan ñu xel ci xel kese maanaam nan bàyyi président de la république fële parce que ñoom seen manipulation yi dañoo foog ne nit ñi dañoo dof te nit ñi dofuñu yow mii di ma xool man ak yow ñu jàkkaarloo ngay seetaan vidéo bii bii ngay seetaan nii boo ko seetaanee ba pare génnal nga dox 2 pas taseeg ab policier laa xam ne policier buy doog a génn formation tey koo xam ne niveau la nga ne ko sëñ bi daal xool naa ba xool mais vraiment tu es guñaafié après nga taxaw seetaan wala nga déglu xam nga ni doo ko def man duma ko def waa lan moo tax ñun sénégalais maanaam gendarme kese gendarme laa la wax de maanaam cër bi ñu ko jox joxuñu ko le président de la république te alors que dañ ne le président de la république est le chef suprême des armées waa lan moo tax nga ñemee offensé nga ñemee offensé président de la république ah te gendarme ñi moo ko offensé mbaa policier déedéet xalaatoo ko mais seen opposition bi la ñu jël def ko benn genre opposition boo xam ne dafa mel ni ñoom ñi ñuy waxal ay dof lañu yow lu toll ni président de la république ñu ni le chef suprême des armées nga xool ko ni ko téye guñaafee xaw ma guñaafee loolu
waxuma la yow rek mais ki la doon ki nga toogal di ko waxal mu lay déglu rek dañ ko war a dañ ko war a convoquer. offense au chef de l'État maanaam pour sénégalais yi man ñi nekk ci politique taxuñu may wax man ñun population bi ñoo tax ñuy wax gis nga man ñi nekk ci langue politique gi parce que ay dóorkat lañu opposition bi taxuñu may wax man en tant que ñun bu ñuy wax citoyen lambda yi moo tax ñuy wax ndax seen manipulation jëmewuñ ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal langue politique bi parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu séqal langue politique bi mënuñoo génn weddi leen bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy génn naan Moustapha Diakhaté non li nga wax waroo koo wax li nga kii waroo wax du ko def Ousmane Sonko du mooy génn naan ko non Moustapha Diakhaté li nga wax waroo koo wax du ko def mais ñun ñi nga xamante ne dañoo ànd ak projet bi di gunge projet bi dañuy génn parfois di leen leeral parce que manipulation bi c'était juste pour maanaam doomu aadama yi wan ginnaaw li nga xamante ne mooy parti au pouvoir maanaam ñoom seen doole loolu la seen xeexit loolu la kon offense au chef de l'État pas question que ni da nga naan président ba sa nangam wala nga koy saaga déedéet dañ ni la bépp kàddu boo xam ni dafa tegginiwul même bu fekkee da ngaa nekk ci dëgg même bu fekkee da ngaa nekk ci dëgg man xëri ma nekk ci dëgg mu leer ma ni lii may wax dëgg la mais ma waxe ko waxin woo xam ne amul ay teggin jëmale ko ci président de la république wala ma jëmale ko ci koo xam ne dafa takk ndombal tànk loo xam ne day servir li nga xam ne moo di nation boo ko waxee offensé nga ko am na loo xam ne nag parfois gars yi dañ koy toloore mais am na loo xam ne publiquement gars yi duñu la ko jéggal parce que benn influence la boo xamante ni xëri pro xale la man na maa jàpp ni lii heureusement ñun dañoo doon ay xale yoo xam ne doonte ko sunum njàng soriwul mais yàlla dañoo may am xel dañoo yeewu dañoo muus te dañuy gëstoot maanaam ñàkk a jàng taxul nga muus taxul nga dof gis nga boo jàngul ñi jàngul sax alors que ñoo war a gën a mën a yeewu ko ah ñi nga xam ñoo jàng man damay téye nit di ko laaj ba mu ne ma booy vraiment nag vraiment booy dangaa mën a laaj wala ma téye sama xarit di ko laaj loo xam ni amaana la ma koy laaj sax mag ko gën a xam mais juste pour leerlu ndax sama njàng soriwul te am njàngam am na fu mu yegg kon li ma war mooy laaj bu ma la laajee yow du ma yam ci yow dongo de niveau bi nga am ba ma am sañ-sañ ñëw laaj la damay jàll ca keneen laaj ko xool ba xam ñaari tontu yi dina égoo bu fekkee ñaari tontu yi méngoowul damay créer li nga xam ni mooy genre benn enquête réponse bu njëkk ba laay indi ma ne pourtant de am na ñu naan du ma ni diw nee na ma am na ñu naan nangam ak nangam ak nangam mooy tax boo ko defee nangam ak nangam am bu ko defee développement ci sujet boobu day mën a am parce que yoon dafa yaatu maanaam yoon moo yaatu quoi dafa yaatu am na ñu ni mën nañoo man lépp mais am na ñu ni mënuñoo xam lépp comprendre nga kon offense au chef de l'État du damay toog rek saaga mooy offense au déedéet le président de la République est le chef suprême des armées maanaam benn baat bu tegginuwul boo ko wax képp kuy liggéey ak li nga xamante ne moo di état da ciy gis boppam moo tax duñ la bàyyi noonu muy sedd moo tax duñ la bàyyi noonu amul kenn koo xam ne ñeme ngaa gis ab commandant de brigade nga yëkkati ay kàddu yu tegganiwul jëme ko ci moom te alors que ki tax nga yëkkati kàddu yu tegganiwul yooyu jëme ko ci moom defu la waxu la amaana xamul ni sax yow yaay kan xamul ni sax yaa ngi dund comprends nga ma jox leen benn exemple ah damaa bëgg ñu waxtaan ci offense au chef de l'État gis nga offense au chef de l'État moo gën a gaaw ci làmmiñu doomu aadama te doo ci bàyyi xel moo gën a gaaw ci maanaam offensé maanaam accident bu ndaw mën nga koo def offensé chef de l'État ci say kàddu te doo ci bàyyi xel nga am audace toog ci télévision wala rajo yëkkati ay kàddu yoo xamante ne teggniwul di ko wax offense au chef de l'État la moo xam da nga koo saaga moo xam da nga koo xas moo xam da nga koo corriger parce que du citoyen lambda mooy toog di corriger
le chef suprême des armées parce que am na ñu yor rôle boobu ci biir état am na ñu yor rôle boobu ci biir gouvernement kon du citoyen lambda mooy toog télévision en direct naan voilà le président de la république lii nga sol waroo koo sol daal lii nga sol xawma lu muy nirool loolu offense la mais nag offense dafa maanaam ça dépend xam nga man maa daa ko tooñ fii man xëri exemple damaa bëgg ñu waxtaan rek parce que ñu bari comprendre duñu lan mooy offense au chef de l'État pour ñoom boo ko saagawu rek offensé woo ko pour ñoom boo yëkkatuwul yenn kàddu yu ñagas rek offensé woo ko te alors que tel n'est pas le cas man en tant que artiste comédien humoriste di dund li nga xamante ne moo di politique di soutenir li nga xamante ne moo di Pastef léeg-léeg ma toog man xam nga ñëpp laay tooñ ñëpp laay ruube ba ci le chef de l'état-major ak chef suprême des armées le président ñi man ñëpp laay tooñ ku sa actualité génn naa la tooñ mais xam naa ni ma lay tooñee ba yow même bu fekkee dama laa offensé yow boo ma seetaanee da ngay ree mais pas di mer mais ñun ñii ñëpp kuñ ci doon topp ci offense au chef de l'état barke alxuraan kon ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm mais nag nit ki bu toogee sérieux xam nga sérieux dafa garaaw boo dégg ñu naan diw dafa sérieux maanaam yaa ngi wax mais li ngay wax bi nga koy wax dangaa sérieux ci li ngay wax am yàqin ni li ngay wax dafa nekk sérieux taxaw dëgg suul tànk yi ni diw de xamul nangam ak nangam mënul nangam ak nangam maanaam sérieux xam nga lim Moustapha Diakhaté li mu wax man bu ma ko joué woon yàlla xam na ne kenn du ma convoqué te pourtant offense lay doon mais kenn du ma convoqué parce que ni ma koy joué la ak ni ma koy waxee man maa daa ko offensé ñëpp man damay tooñ rek man sama bopp xam naan maa daa ko tooñ Sénégal mais ni may waxee ak ni may utiliser samay paroles même bu ma la offensé rek may seetaan di ree mais pas nga may seetaan di am ak kii ci man wala nga may een ak yooyu mais nit ku taxaw sérieux toog télévision en direct nga doon benn opposant boo xam ni dan ni da ngaa radical xaw ma da ngaa nu koy tuddee naxa sax xandang naxa sax toog am audace su toog yow ni le président de la république xamul nangam ak nangam mënul nangam ak nangam bu ko defee il est guñafié waa loolu bu dul offense lan la lan mooy offense lan mooy offense maanaam président de la république dafa am ñag bu ko ñag bi ko ñag boo ko bëttee gis nga alkaati bi gën a tuuti boo ko bëttee mu teg la ci yoon pour sénégalais yi nga xam ni ñii dañuy génn def seeni tooxi duna ba pare bëgg cee jaar di ko politiser ak di manipuler discours le président Ousmane Sonko à l'époque bi mu nekk opposition Ousmane Sonko discours am xolal coow la li muy bari Ousmane Sonko da daan saaga Macky Sall ak Ousmane Sonko da daan def nangam ak nangam amul kenn ci ñoom koo xam ni mën naa taxaw génneel la vidéo Ousmane Sonko taxaw flagrant délit ñoom ñii lii ñuy wax Ousmane Sonko génne ko ci kàddoom amul coow la fi nekk fi rek coowal politique mari rëndoo ku ne di wax mais Ousmane Sonko même bu mu nekk opposition da daan mesurer ay paroles bu baax a baax ci chef de l'État ay kàddoom yi nga xam ni moo gënoon a ëpp lu mu koy utiliser mooy Macky Sall moo gën a soxor kuy soxor fii Ousmane Sonko dem leen seetaan vidéo yi nga xamante ne ci lay attaqué Macky Sall moo gën a soxor kuy soxor ci Sénégal lii xew lépp Macky Sall rek ngay dégg mais doo dégg mukk mu taxaw ni ko Macky Sall sa nangam wala Macky Sall de waaye yow musu koo def mais yow nga nekk ci réew moo xam ne yow da nga ne da ngaa bëgg a manipuler population bi taxaw le chef suprême des armées nga xamante ne yow alkaati bu ndaw ñi ma koo romb ni ko sa dàll yi siiraas bi ci nekk normalul demal siiraas sa dàll yi amul ku ko fi ñime ci ñun ñii amul ku ñime ci ñun ñii gis benn gendarme laax nii muy dox ni muy doxee nangam saa nga ne ko soldat bu toll yow ni ngay dox boo koy def mu lay tëgg mbéj te bu la defee rewul santal yàlla waa léegi kilifay alkaati boobu nga xam ne yow ñi ma woo koo offensé ñi ma woo koo jéggi benn baat alkaati bi nga xamante ne moo am sañ-sañu maanaam droit ak loi ak constitution may na ko maanaam yow jëmm doomu aadama bu xeebu bi yow maanaam benn gendarme naajeel la ci àll bi maanaam tardel la téye la ci loo xamante ne yow sañoo bañ
te fam la ne taxaw fa doo fa jóge ba kere xolam muy régler sa problème ah ñu ni force de l'ordre ah même boo nekkee ci dëgg en tant que citoyen lambda nga nekk ci dëgg maanaam benn alkaati bi gën a tuuti ci alkaati yi mën na laa tardeel ci àll bi mën naa dund ak yow loo xamante ne danga naan non comprendre nga bu dee am nga ak dal mën nga cee génn mais boo xëccantoo ñoom wala nga dëgërante ñoom bopp automatiquement dañ lay naajal ci àll bi te mënoo ci dara parce que loolu mooy seen liggéey waa léegi yow ñi ma woo jéggi benn baat gendarme bi gën a tudd ci gendarme bi wala soldat bi gën a tudd ñi ma woo jéggi baat kenn koo xam ne day soltani ñi ma woo ko mais le chef suprême des armées seen kilifa yi kilifa yow ñeme ngaa taxaw am audace toog ci télévision daan ni ko nangam ak nangam bi nga koy def baaxul ni nga ko defee baaxul nangam ak nangam tuyee guñaa fii ah léegi yow ñu convoqué la nga taxaw bëgg a manipuler doomu aadama yi naan waaw loolu kay mooy kon képp koo xam ne président dafa def lu baaxul boo taxawee ni ko li nga def baaxul dañ lay convoqué wala dañ lay tëj bokkul yéen a ngi jaawale lu bokkul président de la république dëgg la day déglu ñi nga xamante ne ñoo di citoyen lambda yi comme ñun maanaam nit ñi nga xamante ne dañoo nekk ci télé yi rajo yi am na ci ñoo xam ni dina leen déglu mais ñi mu ëpp ci ñi muy concentré wu di leen déglu mooy ay conseillers am président de la république manqué wul dara manqué wul dara mais am nga droit aussi en tant que citoyen lambda comme Moustapha Diakhaté et cetera nga gis loo xamante ni président de la république mi ngi koy def te yow ni mu koy defee du noonu wala bëggoo ko am nga droit bind lettre am nga droit bi man mii fii ma toog am naa droit léegi bind lettre président de la république moo xam na ci jot moo xam du ci jot mais dinaa fexe ba maanaam teg ko ci loxo yoo xamante ni tey jii lu mu xat-xat-xat doon teg a fii ak fukki fan ak juróom loolu fii ñaar fukki at sax na ci jot mais am nga droit bi nga gis le président de la république def loo xamante ne xëy na wala mu wax loo xamante ne xëy na mooy loolu wala nga bëgg koo wax loo xam ne mënoo taxaw wax ko publiquement parce que boo ko waxee publiquement offense lay doon automatiquement mais am nga droit toog nga bind lettre nga envoyé ko wala ay conseillers am nga bind leen jox leen ko nan ci jot buñ jotee dañ ko koy yeggee mais taxaw publiquement ni voilà le président de la république xoolal ni muy doxee xoolal ni muy defee nangam xoolal tubéy ji ni mu ko solo loolu di offense loolu da ngaa manqué respect offense la pour ñu bàyyi ci xel pour yéen ñi nga xamante ne xamoo leen luy offense ngeen foog ni fekk saaga woo le président de la république offensé woo ko déedéet am na yenn kàddu yoo xamante ni du kàddu yu pénc am na yenn wax yoo xamante ni du ay kàddu yu pénc boo ko yëkkatee ci pénc mi ñi ko war a dégg buñ ci jotee dañ lay convoqué mënoo ci dara muy man muy yow muy keneen ak keneen du Moustapha Diakhaté dong de lii mu wax man mii bu ma toogoon fii léegi wax ko le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye suba dañ may convoqué force la parce que le chef suprême des armées dafa am nu ñuy communiquer ak moom dafa am nu ñuy waxee ak moom ñun ñoo dàqoon a tooñ fii Macky Sall amul lu ñu ko fi waxul mais ak nan ko daan waxee jamonoy Macky Sall fii ñu bari yaakaaroon nañ ni xëri moom tôt ou tard dañ koy tëj ba ci yéen ñi may seetaan chaque jour nga dégg attention xëri attention xëri mais xoolal dañoo xam li ñuy def gis nga l'art de parler da nga communication dafa am ñu ko moom wax dafa am ñu ko man mais pas question que li nga bëgg a wax rek ngay wax am na loo xam ne boo ko waxee dañ lay denc man na maa communiquer parce que man yéen a tax may def ay vidéo yéen ñi may seetaan soppe yi yéen a tax may def vidéo pourtant sama façon de communiquer noonu la conwee mais da ngeen koy comprendre te lu ma ci bëgg a jàllale ko ci mais yéen ñi may seetaan fexe ngeen ba xëri fa muy waxee ak ay communication di ngeen ko xam di ngeen xam li muy wax parce que parfois nga gis commentaire boo xamante ni da ngay dégg ñu naan la maanaam ñu bari dañoo foog ni xëri day comédie mais comédie wul mais lool la mais waxin dafa am nit dafa am nooy wax ak moom sa papa bi la sukk jur sax mën ngaa toog wax ak moom mais ak ni ngay waxee ak moom loo nanguwut a wax sa baay nanguwu ko wax alkaati bi gën a xeebu ci mbedd mi fii waroo ko wax président de la république ñoo leen dàqoon a wax foofu jamono opposition fii chaque jour ronde bu ne ronde nañ ñu ko fi mais doo ñu jàpp loo ñu jàppee boo ñu jàppee loo ñu wax parce que ñun xam nañ ni ñu communiquer
boo ma jàppee looy wax kii lan laa def looy wax te pourtant chaque jour ñu jàllale fi ay messages yoo xamante ne tey jii bu nit toogoon sérieusement ci plateau sérieux bu ko waxee ñu jëli ko mais ak notre système de communiquer mën nañoo jàllale message bi te coow du jib bal du tàkk kenn du mer man fi mu ne nii lii Moustapha Diakhaté wax ban defeere ko bu fekkoon man maa koy wax naa xam ni ma koy waxee ba kenn du ma defeere te di nga ci jariñu moom dina ci jariñu képp ku may seetaan na ci jariñu chaque jour ñu téye nit fii actualité yi wax luy tàkk te du fay mais doo dégg ma ko ñun la convoqué nan la parce que doomu aadama da ngay am respect nit da ngay am yar nit da ngay am yar doomu aadama da nga koy am bis bu yàlla sàkk ñu def vidéo publier ci internet bi ah parfois nga déggu ne xëri attention de mais man xam naa li may def te xam naa nit lii may wax nit mënu ma cee jéggi baat parce que xam naa ni may communiquer mais toog taxaw sérieusement le président de la république et xaw ma gujaa fii xaw ma gujaa bi dañ lay defeere dañ lay garde à vue mënoo ci dara dañ lay tëj offense la président de la république du n'importe qui même Macky Sall bi mu nekk au pouvoir ni ko daan yàq musiba yëpp di jaar fu ñàng amul kenn koo xam ne daan yeewoo ci réew mi ñëpp à l'extérieur lañ ne te Macky Sall kum ci mën a jëli na la ñim ci mënta jëli dong la taxaw di leen seetaan mais di yeewoo Sénégal jël sa làmmiñ wii yàq président de la République naka sudul noonu barke yow mal xiyam doo fanaan say tànk du laal suuf le président de la République et le chef suprême des armées même bu dee sa doom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence le président de la République papaam bi ko sukk jur papaam bi nga xamante ne mooy kilifaam amatul benn droit taxaw di ko saaga ci pénc mi Oh my God. What did he do?